asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu tey siyaare ñëpp bëgg a nuyu koo xam ne dama ko gëj a gis rek Cheikh Omar Diagne, ancien directeur des moyens généraux de l'État. Diagne ñaar foo ne xanaa xam nga ni Sëñ Tuubaa sunu borom batalewu ko kenn, wala takil nii li ahad walam yakil nii li ahad. kenn yorul mbiri Sëñ Tuubaa ku dul suñu borom te day mbër moo xam ni suñu borom da koo yabaloon ngir mu taxawee loo xam ni moom képp ka ci doy. ñun fii gisoon na maam yi ñëpp. waaw xam nga sax léeg-léeg dangay wax ak nit ki wala da koy généraliser te fekk waaye Cheikh Omar maanaam kon wax ji naa ko xëccaat. suñu borom gisoon na sa maam waaye doy ko woon ci mission bii muy sant Sëñ Tuubaa. liggéey bi sa maam doyu ci woon suñu borom, Sëñ Tuubaa ko ci doy. nga ñëw nag àddina di gone gu xonq coy boo xam si da ngaa yaakaaroon ne yow soo téelundroo kattan rek ci Sëñ Tuubaa nga koy jëmee. xanaa waaru nga nag bi nga xamee ni da ngaa yàgg ayibal addiye di wax ni addiye nangam te addiye di lu foor ci lislaam. suñu borom digaloon ko yonente yi nga xam ne fi islam aksi addiye ko fi aksile kooku moom du fi gaa ñi nga xam ne sax gudd sikkim yi ak gàtt ba yi nga xam ne dañ ko doon bañ léegi ñoom la gën a bon lañuy def ndax ñoom dañuy yalwaan ndax ay institut yu ñu bëgg a taxawal ak te participation lañ ko tuddee ndax léegi bu ñuy laaj addiye 500 1000 francs am na fi sax benn grand théâtre boo xam ne xawma théâtre national Daniel Sorano ay koog la ñu yor ak ay ngise comme ni ko Baye Fall waajal wu tar. Cheikh Omar xam nga Sëñ Muntaxa radiyallahu taala anhu bi mu woote waatee ni dafa bëgg a yeesal jumaa yi Sëñ Tuubaa ji Sëñ Tuubaa defal boromam nga xam ne bu noon seet tabax bi gën a cher ci réew mi soo watuwul nu ni moom la kon di tabax boo xam ne moom réew mi ba mu daj kenn mënta yëkkati loxo teg ko ci lu ëpp lu ëpp jumaa ji loola moom kenn du ko def. nga gis kenn jamono jii nga xam ne yow lañ la dénkoon moomoo ko yaa ngi doon wax naan kenn waru koo joxe yooyu benn mbokkum taalibe dong day yëkkati na 2,16 milliards joxe ko addiye ba noppi di ko xeeb wala zina yuutuna ma aataw wa xulubuhum wajila. te yow fa nga toogoon di jéem a tënk mbirum Sëñ Tuubaa léegi boo fa bëgg a dee dem audience ngay ñaan. te baadoola moom fu mu nekk fu kawe bul téen di ko xool xaar ko ci suuf rek yàgg-yàgg day wàccat. man nag li ma boole woon ak yow nekkul ay pal gi ak yooyu ndax am na sax ci jamono bi ñoo xam ni mën naa am mere woon nañ la waaye fi mu ne bi nga génnee ci fa nga nekkoon mën naa am ñoom ñu jugu la. man nag li ma boole woon ak yow mooy Sëñ Tuubaa mi nga ni doo ko def ci sab xol te doon nga ko te boo yemoon ci wax ji mu ëpp lool doon nga ko jéem a jëfee. tey jii la yoon wi gën a dox murit gi jamono bii nga xam ne nit ñaa ngi naan ci crise la ñu nekk ñi naan teeñoo lebi ñi naan nañu goqi ñi xaay suñu kii yoon ñi naan malet ak seet lu nañu koy wax waaye Sëñ Muntaxa de gaa yi joxe ba sonn rek ñëpp a ngi joxe ay milliards téeméeri millions ñeenti téeméeri millions di ñëw rek. loola mbirum yàlla la loolu yoonu kenn da cee nekkut te taalibe yi koy joxe ñoom digguun waxi kenn fi mu toll am na ñoo xam ne bañ sëñ bi saa su ne ñu ngi lëñbët ay bayit ba xam am ñoo xam ne njaboot gi suñu borom meññal ci moom la ñuy xool seeni ayib di ko wër am ci ñoo xam ne taalibe yi la ñuy kar dañ leen di nax nangam dañuy sonn lool. xam na loolu nag jamono moom du ko bàyyi mooy kenn mënta fexe ba loolu dañ waaye kenn mënta fexe ba loolu ànd ak nooflaay tamit. mooy dëgg la du deñ du fi jugee wax ji du fi jugee waaye du ànd ak nooflaay. léegi nag mu des ba xam taalibe yi moom nañ déglu ko naan leen lii dafa ayib ci wet jëme ci sëñ bi maanaam lii dafa ayib ci wet jëme ci sëñ bi ak sëñ bi lii waroon naa def nii wala laa ilaha illallah lool war day alhamdulilah. xam naa man képp koo xam si da ngaa bëgg a détourné murid yi damaa bëggoon nga tàmbali ci man
barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra maanaam man kenn mënu maa dindi ci murit loolu loolu wax naa ko ba noppi xabari kaana la waaw waaye sa xol sa inde du suus mukk mboolem ñi bañ Sëñ Tuubaa ñi nga xam ne ci turu diine lañu woote di jéem a bañ Sëñ Tuubaa ak ñi nga xam ne ci turu aada ak keneen koo xam si ci turu logique di jéem a bañ Sëñ Tuubaa seen inde du suus darajey Cheikh Ibra loolu maa ko wax yéen a ngi fi maa ngi fi waxoon naa la ni la sa ndong yi kenn mënu koo tee laal suuf te loo gën a laal suuf rek mbirum Sëñ Tuubaa gën a kawe darajati taalu walay sa yan safil wa man naxa minal wara xafdi waaw darajati taalu walay sa yan xafid wa man naxa minal wara xafdi xufid mbirum sëñ bi ni mu mel mooy baag la boo xam ne ca kaw la jëm kon ku ca takkee itam ca kaw nga jëm waaye fàttalikul ni lu baag bi jëm kaw rek beneen baag gi ko jëm suuf ki bañ Sëñ Tuubaa nu kaweeg sëñ bi toll rek sak suufee noonu lay toll sab indee du suus maanaam du suus wax ma nag ndax maanaam nga tuub dellu ginnaaw wala nga réglé maanaam même bu dee gëmoo sëñ bi bëggoo ko itam nga ne sa mbiri bopp su boobaa moom loo war a am rek da nga ko am man ñu mel ne man su boobaa duñ la xool man su boobaa pomme de lin yooyu gars yi di bàyyee ci japonais yi xaw ma chinois yi nga xam ne ñoom léegi weesu nañ teer dañuy dem ba ca weer wa dafa bay ji pomme de terre mais boobaa du tudd pomme de terre pomme de la lin lay tudd xam naa sax ni pomme de la lin moom huile de la lin huile de la lin rek huile palaline nga xale yi daan def palaline di sànni nii di dox par kër huile googu koy togg doo tus doo dara te ni ma ko waxee woon ci jamono nga xam ne am na ñoo xam ne ñoom wàllu far taxoon na dañ la doon jàppal tànk naan defoo dara ak yooyu ndekete ñoom ñooño bañ ñu ko tooñ ab murit ñoom njiitum réew la ñuy bañ ko tooñ te ndekete njiitum réew moom ku mën a fayu la ba mu fi taxawee màggal ñu war a màggal ci nattukaayam nga taxaw ne war koo màggal décret bi ci kayit gu weex tàll lañ ko bind ndekete yow fa nga nekk dëggooroo fa ndekete signature la fa teg ñu jëlee la fa ma occasion mo nag ci ñaanal mbakk yu fay di ko sant ndax sëñ Muntaxa mu laa dégg ci kàddoom mu wax ne koo bëgg Sëñ Tuubaa war na laa sant man mbakk yu jëlal ci mag cant mais sant ba da ñaan suñu borom nangu jëf ji te joxe nag alladina yunfiquuna amwaalahum bil layli wa nahaari sirran wa alaaniya joxe ko nii am na yool nëbb ko joxe na am na yool loolu moom ci jaamu yàlla joxe la ko sunu borom may qul li ibadiya alladina amanu yuqimu salata wa yunfiqu mimma rasaqnahum sirran wa alaaniya waaw joxe alal moom joxe ko ci kaw baax na joxe ci suuf baax na mën naa soññ muy lim aju mooy xoolu kay joxe moom Pastef gu mat sëkk ak xeeb la mu joxe ak wane ni ku man lii ma man war ngaa def nii ma def li misli hada fali amali amilun moo tax ñu ngi lay sant ci loolu Sëñ Muntaxa wax ndax man alhamdulilah ndax Sëñ Muntaxa du tooñ lu Sëñ Tuubaa du tooñ lu waaye fi ne woon ko loolu xam nga wax naa ko ba damaa bëgg nit ñi bañ a jaxate wax ji mooy sëñ bi moom du tooñluwul mësta tooñ boromam mësta tooñ boromam waaye man fi mu ne fi ma toll ci sama kattan fi mu toll ci nga xam ne kattan yu ndaw ndawaan lay mooy ku sëñ bi waxoon naa ko ne man tooñ ko itam naa ko tooñ sama ngëm foofu la toll ni nga xamee ni Sëñ Tuubaa mas nay wane gëmuk Cheikh Ibra ba takkulu am néeg bu yees peq Cheikh Ibra bokk ci ñuy takk néeg bi néeg bu nii doo ko takk Sëñ Tuubaa ni ko Ibra Faal mun ko Mbàkke mun ko jox ma satala boobu Cheikh Ibra wër ci biir néeg bi bu ko sëñ bi ne Ibra Faal mun ko Mbàkke mun ko danga koo gisagul mun ko Mbàkke maa ngi koy bëgg a gis di wër Ibrahima Fall Mbàkke gisoo ko maa ngi koy bëgg a gis sëñ bi di wër ba yàgg sëñ bi ko Ibrahima Fall mun ko Mbàkke mun ko génnal mu ñëw mu ne ko dama doon wan ñii sa Pastef rek ndax léegi bi ñu ko doon takk ci nga bokk bu doon keneen ku amul yaqin damay wax ne ma sëñ bi satal la amul ci néeg bi waaye yow moom ginnaaw wax naa ko rek na nga ko jéem moo tax man lu sëñ bi waxoon rek danaa ko def danaa ko jéem waaye far yàlla nag tooñluwul kon sant leen yàlla ci loolu waaye ku